أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu di leen siyaar bu baax a baax. ñu sant yàlla mi ñu may ñu fekkee weer wi ci Saabaan, te ñu ñëpp xam ne ni mi ngi waaj a tàggatoo, te bu jeexee Ramadaan mooy dugg weeru koor. maa ngi nag bu mu weeru koor mu santool fi daa am nuñ ko daan waajale, mooy dañ daan tuubaat di dellu ci yàlla, di jéggulu seeni bàkkaar, di julli di ñaan, dañuy gën a dellu ci seen borom. ndax lan? di teeru weer wi di weeru koor. noonu lañ doon teeroo weeru koor, di woor, di ko gàttandu. noonu lañ doon teeroo weeru koor. niki kat bu amee gankat da ko war di teeru. donte nag weer wi nga xam ne mooy weeru koor, nga xam ne yàlla moo ne sama weer la, maa koy fay sama bopp. alxuraan nee na yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. yàlla nee na maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci woon ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu. ñoom itam noonu laa leen ko tege woon, noonu laa ko farate woon ci ñoom, te dañ ko daan sàmmante di ko woor comme ni nga xam ne noonu la ñu daan sàmmonte ak weer wi di ko sàmm di ko woor. yéen tamit noonu laa ko tegee ci yéen. lu mat di bàyyi xel mbokk yi. kon nu mel ne weer la wu am solo, ñu waajal ko bu baax a baax. lépp lu doon def ci lu ñaaw lu bon ñu bàyyi ko, nga xam ne weer wu yéeme la, wu bari yiw la, waaye weeru njéggal la. kon nañ waajal gan la goo xam ne guy indi tuyaaba la, guy joxe tuyaaba la, waaye gan la goo xam ne da lay dimbali àdduna ak alaaxira nga texe. waaye gan la goo xam ne lépp loo xam ne ñaan nga ko ci suñu boom dana la ko defal, lépp loo ci rëcc suñu boom dana la ko jéggal. moo tax suñu boom ne weer wi sans weer la, maa ko fee sans bopp. mu mel ne mbokk yi, bu doxee yàlla suñu boom waxee loolu, day mel ne weer woowu rek la fonk, wala weer woowu rek lañu war a jaamu. déedéet, waaye weer woowu bu ko tànnal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu mën leen dimbali ci lépp lu def ci lu ñaaw, mu goreel leen. loolu moo tax ñu naan fukki jëkk yi njéggal la, yi ci topp yërmande, yi ci topp ak goreel la ci safara. lu am solo la. kon fukki yi nañ ci jégglu bu baax lépp lu ñu man. mooy fukki jëkk yi. fukki yi ci digg bi nañ ci dabu yërmande suñu borom, nga xam ne moom kuy jéggale ku bari yërmande la. waaye fukki yi mujj yi nag goreel la. kon lépp fukki yooyu jeex, lépp lu mën ci lu baax nañ ko ci def. mbokk yi, koor nag comme ni sëñ bi waxee ne saa su weeru koor teroo, nee na nga wax lii: yaa barru yaa allahuma sallim nii abad. daf ne ko yow aji baax ji, yow sama borom, maa ne naa nga musal ma ba faw. min ramadana fak fii ne kula nakat. ci weer yii di weeru koor, ci barke weeru koor wi, te fegal ñu lépp coona. sëñ bi nga tegaat ci wax ne wa salliman ramadaan bi tamam. ñoo ngi la ñaa nga musal ñu ci barke weeru koor bi ci lu mat. waaye suma sallim manhu minhu yaa salaam. topp nga musal ñu ci weeru koor yow mi nga xam ne yaa aji jàmm ji, yaa aji jàmmal ji. nga bay fa ñu ci jàmm dafa ñuy tawfiix. sëriñ bi nee na saa boo xëy ñaari béy di war nga koy wax: yaa barru yaa allahumma sallim ni abad min ramadan waak fii ni kula nakat wa salliman ramadanu bi tamaam summa tasallim manhu minni yaa salaam. koy lu am solo la. saa boo xëy weeru koor bis bu nekk da nga koy wax. sëñ biir ba tey nee na saa su weeru koor tàmbalee, muy suba gu ne wala suba gu nekk ci weeru koor, nee na nga wax lii:
yaa barru yaa allahumma rabba ramadan wa rabba kulli ma ihtafa wa ma istabaad. yow sunu borom yow aji baax ji, yow mi nga xam ne yaay benn buur, yow mi nga xam ne yaay borom ramadaana, yow mi nga xam ne yaay borom lépp lu nëbb ak lépp lu feeñ. mu ne ko fa ramadaana zaihi xarin saram wa bi jamii al fawzi wal xayri alab. mu ne ko weeru koor wii daal jëmmam ji yow sunu borom loo neex soppi ci def ko muy yiw, loo neex soppi ci def ko muy texe. kon nag yàlla nangu ñu wëlbati suñuy mbir lépp lu ñu metti muy yiw di texe. moo xam ne wa astaizuka min an taxruba sams fi yawmi haza maghriba. mu ne ko ñu ngi lay musul yow sunu borom ci sow jant gi ci bés bu nekk, yow mi nga xam ne yaay borom sow. kon lu am solo la. mu ne waliya zanbun xat waaxisi nina bi alay yowma mawti rabbiya. mu ne ko ñun kat ñu ami bàkkaar la, ñu tilim nañ. kon nag bu ñu jàppee suñu bàkkaar yooyu yow sunu borom, bàkkaar yi ñu def bés bu nekk waaye yéen doon def bés bu nekk bu ñu ko jàppee na nga ñu ko jéggal ba karab faatu jot ci bàkke weeru koor yi yow sunu borom. mu ne ko waqbal siyaamiya bi jaahil muqtama wa salliyan alayhi suma salima. mu daal di wax ne yow yàlla nga nangu sunu koor ci daraje rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yàlla teral ko, maa ngi julli ci moom di sëlmal ci moom mi nga xam ne mooy ngënd mi def sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi ñaan gi sëñ bi nee na suba gune ci weeru koor tamit war nga ko wax. kon loolu tam nañ ci bàyyi xel, am na solo tom ñaan gu baax la. bee ñaan biñ ci teg mooy sooy dog, xam naa dinañ ko indi suñu waxtaan yi bu baax a baax. sëñ bi nee da nga naan xamdan liman aadani fa sumt wa saaxali rizqan bihi aftar. mu ne cant ñeel na ki nga xam ne moo ma dimbali ma woo, sant ñeel na ko. sant ñeel na ki nga xam ne moo may wërsëgal, waaye sant ñeel na ki nga xam ne moo may defal, moo may dogloo, moo may defal li may doge. xéewal yooyu moo ma koy defal. mu ne ko falaka wahdaka ilahi suma bi qudratika aftaqad aftar. mu ne ko moo tax mu ne ko yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaay kenn, sama koor ñeel na la, yaa moom sama koor, topp sa kàttan nag ci lay doge. mu waxi ne fa liyaghfiran jamia ma xadamt yaa ghafira zanbi wa ma axad. mu ne kon maa ngi la ñaan nga jéggal mboolem lu ma jiital, yow mi nga xam ne yaay aji jéggalaa kon bi, yow mi nga xam ne yaay di fari bàkkaar ak lépp loo xam ne yéexe naa ko te waroon koo def ci yiw nga jéggal ñu ko. wa kullama asartu ma aw a'lan, ak lépp loo xam ne def naa ko muy lu nëbb, ak lépp loo xam ne def naa ko muy lu feeñ. wa kullama alimtu aw jahiltu, ak lépp loo xam ne jëf naa ko te xam ko jéggal ñu ko te muy njuumte, ak lépp loo xam ne jëf naa ko waaye xaw ma ci dara daf maa réer, nang ma ko jéggal. yawmal qiyaamati daane ko anta ilahi laa ilaha illa anta qini azabika al mujalla. mu ko yow suñu boroom yaay ki nga xam ne yaay benn buur, amul benn buur bu dul yow. yaay buur bi nga xam ne yaay ñuy mën a fegal sa mbugalu màgg ma. yawmal qiyaamati bi jaayil Mustafa wa sallin alayhi suma sarifa. bis la boo xam ne bisu yawmal qiyaam ci daraje rasulillahi, kon ne yàlla doole teral ko te màggal ko te teral ko bu baax a baax a baax. kon mbokk yi ñaan gi la sëriñ bi wax ne saa boo dogee rek war nga koo ñaan gu am solo la. mu mel ne buñ nekkoon ñu bëri dañuy daw rek daat cee jëm. mu mel ne buñ nekkoo rek ñu bëri dañuy daw daat cee jëm. moo tax sëriñ bi bëgg a leeral ñi woor dëgg ak ñi nga xam ne seen koor baaxut. sëriñ bi nee na ci masalikul jinaan suma siyaamu fanta bi lam yan xasir fi xadamil akli faqad la taxta rir. sëriñ bi nee na na nga yeewu yow jullit bi wala yow taalibe bi nga xam ne koor du ñàkk du bàyyi lekk képp. nee na koor du bàyyi lekk képp wala bàyyi naan képp. nee na bul waru. ne fa rubba saa'imi ma jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa.
sëñ bi nee na bari na aji woor di woor ànd ak mbooloo waaye nee na amu ca leen lu dul mbooloo ma képp amu ca koor nee daal fa sawm an yasuma kullu odwin an kulli ma yufdi fattan di sën sëñ bi nee na koor daal dëgg mooy say cër mooy woor ci lépp loo xam ne da koy bëgg di ko jëmee ci ak njumte kon koor du ko sëñ bi waxee du bàyyi lekk bàyyi naan waaye cër yëpp dafa war di woor mu ne koor nekkul am sik ani nazari lil xaraami wal mazi wa sam'i ma kalam nee na koor nekkut di xool lu la neex rawante naa lu xaraam waaye di dox di dem fu la neex waaye tam di déglu lu la neex waaye di wax lu la neex nee na loolu du koor ndax dañuy gis koor bu ñëwee ñu bëri dañuy dem ci jotaay texee di fa xool lu leen neex lu xaram baa ñu dem ci média yi di xool lu leen neex wala ci portable yi wala ci yenn place yi yooyu yëpp sëriñ bi nee na boo ko dee def sa koor amoo ca koor waaye bàyyi lekk bàyyi naan képp nga ca waaye amoo ca koor wala ngay dox jëm ci foo xam ne fu yées la sëriñ bi nee na da ngeen ko moytu bu baax a baax a baax nee na ngeen bañ a jàppe seen koor ni da ngay déglu la neex koor du déglu la neex waaye sëriñ bi nee na koor lim lay jàngal mooy nga bàyyi lépp lu bon ak i tamit koor du lu la neex wax boo neexee dagi saaga boo neex wax ju bon boo neexee jëw boo neexee di wax lu du dëgg sëriñ bi nee na koor loolu boo ko dee def sa koor ga amoo ca dara te ñu gis nañ ne bu koor gi jotee ñu bëri dañuy dem ci place yu bare bare mën naa ci tudd benn rek lu mel ni géej gis nga géej gi xale yëpp dañ fay dem waaw mu kalaf yi dañ fay dem ñi koor war ak ñi koor warut ak ñëpp dañ fay dem ñi nga xam ne dañuy woor dañ fay dem ñu dul woor dañ fay dem ñu dul woor ñëpp boo fa demee fekk leen fa lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy sol waaw parce que ñoom wóoruñu même bu ñu wooroon sax tamit seen koor ga amuñ ca dara kon yow mi woor war ngaa fexe ba sàmm sa koor xana noo koy sàmmee nga bay dem ci jotaay texeet yi muy majaal sa saxaawa comme ni ko sëriñ bi waxee ci tasdoo si xaar moytu bu baax jotaay texeet yooyu ndax sëriñ bi neen boo fa demee koor ga moom doo ci am dara ndax boo fa demee yii dina la fa dal di nga fa xool lu xaraam wala nga gis fa lu xaraam baa nga dégg fa lu xaraam baa nga wax fa lu xaraam kon sëriñ bi nee na yi képp ku mu dal ci sab koor ga amoo ci lu bàyyi lekk ak naan mu ne wa kulli fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa surbin ulima nee na ak di xalaat lu bon waaw xalaatoo lu baax waaye yaa ngi xalaat lu bon comme ni nga xamee ne noonu nga bàyyi lekk bàyyi naan dañ xam ko nee na koor ga itam baaxul ndax koor booy xalaat da nga xalaat lu rafet waaye koor goo xalam la fu la fekkee nga xalaat lu ñaaw nee na koor googu baaxul mu daan ne wala tuksiru suxuura wal futuura mumtalaan batni fa tuxarama al ujur sëriñ bi nee na bul di baril xëdd ba xam nga ñu bëri bu xëdd jotee dañuy lekk ba mardetal nee na bul di baril tam dogga gis nga bu dog jotee ku nekk sa xel lu ne lay nekk loo romb jënd nga xam ne jaaykat yi day bari lool lu ne lay teg ci mbedd mi lu ne la ñuy jaay loo romb ne naa ko jënd ndax jàpp nga ne lépp mën nga ko lekk waaye boo suuraalee xalaat ba nga wóoraguloon ba weeru ko ñëwul goon est-ce que daan nga dajale lekk yi di ko lekk yow bu musaane lekk sukk ci ndab li boo lekkee suur naan ndox ay jëm boo lekkaate di nga xaar ba ci kanam foofu boo ko xoolee da ngay xam ne noonu rek la demee bul ne rek damaa xëy soo ma woon lekkuma rek kon dinaa fexe ba li ma raw rek ci waxtu yi moo dabu sa biir du ko àttan moo tax sëñ bi ne bul baril xëdd ba bul baril dogga nee na ba àgg ci nga feesal sa biir loolu biir bi fees tel nee na boo ko defee fa tuxuramal ujura nee na da lay xañ yool wax yoolu koor doo ci am dara te ñun ñëpp ku nekk yaa ngi bëgg a woor mais yaa ngi bëgg a am yoolu koor sëñ bi nee na wa kullu man am ala batnoo taam wa aksara surba alayhi wal mana nee na képp koo xamante ne ni daa feesal biiram am aw ñam waaye mu baril naan ndox mu baree bari baa muy naan ay jus baa mu naan daal nee na mu teg ci tamit di nelaw ndax yëpp
bu la boo ci jaar léegi nelaw rek moo lay soxla liggéey dootoo ci sawar sooy liggéey da ngay gaaw a sonn te nga jàpp ne koor gee la ko teg fekk koor gi tegulu ko waaye lekk gu bari gi moo la sonal su ko defee boo nelawee tam sa koor day gën a metti parce que da lay taayaloo cër yi dañuy taayal doo mën a julli doo mën a jàng alquran doo mën a def dara lu baax te sëñ bi nee yii ku mu dalkat fa innoo maal bahimati istawa nee na yaag bàyyi may yem ndax bàyyi may ñoom dañuy lekk rek waaw nee na yaag bàyyi may yem is wa faatuhu xayrun kasirun fata nee na ngir kat yow yiw wu bëree bëri yow nit ki raw na la amatoo ko ci koor sëñ bi nee na wa ba'duhum ya'kulu aklul baqar mais bu weer koor jotee ñëw mais am na ñoo xam bu ñu lekk dañuy lekk ba mel na nag buy lekk xam nga nag moom day sëgg di lekk rek nag bu suur day sëgg di lekk day lekk ba sonn toog bàyyi waaye toog day bu kiyaate tuuti day jóg nee na am na ñoo xam noonu la ñuy lekk dañuy lekk ba kii nee na waxtul futuurihi waxtu saxar nee su koy fee waxtu xëdd ndogu dañuy lekk bu baax a baax waxtu xëdd itam dañuy lekk bu baax a baax bari na ci ñoo xam ne bu koor ñëwee seen jàngoro day yëngatu ñu jàpp ne koor gi la fekk du koor gi la waaye lekk gi ñuy lekk te seen jàngoro àttanu ko tàmmuñu koon moom moo waral lii xataa yakuna batnuhu saxiila jiddan fa saara xalbuhu masquula nee na ba mujj sa biir du la soxlaal ak jaamu yàlla lu dul kat li mu lay soxlaal sa xol mooy ay caaxaan rek ak nelaw ak yu mel noonu nee na xol bi dootu la soxlaal ci jaamu yàlla nee di dis kenn sa biir di dis gànn ba xol bi dootu soxla jaamu yàlla dootu soxla koor dootu soxla dara bu seyem waaye day yëngal sa jàngoro nga xëy bàyyi koor gi dem wala nga feebar ñu yóbbu hôpital nga jàpp ne koor gi moo la feebar fekk yow lekk yi ngay lekk mu la ko andi suñ bi nee na an zikri rabbi wa yad'i siyam wa huwa laa yaxtawi fatilan fi xiyam nee na su koy fee nag mu du la soxlaal tudd yàlla sa koor ga doo ci am dara yow nit ki taxawaay nga ci doon def doo ci am dara muy naafile yaag lépp yiw yëpp doole rëcc sëñ Tuubaa nee na aazana allahu min al wururi wa kulli ma yaduru ni fi duhur mu jeexalee bayitam bi mu ne yal na yàlla musal ci ak wóoru ak lépp loo xam ne day lor nit mu jëm ci jamono kon sëñ bi ni la ko tënkee ci képp koo xam ne nii nga war a woore nii nga war a moytoo ngir mën a am sa koor sëñ bi nii la ko dénkee moo tax yent bi wax ne su moo tasixu wóor leen ngeen wér yent bi nee na ku wóor wér léegi bu koor gi jotee ñu bëri dañ naan damaa feebar mënu maa wóor damaa amee soma damaa am lii sama jàngor bi day yëngut su ma wóoree damay jëm feebar nangam sama feebar bëggul xiif su ma xiifee day metti sama soma bi nangam te yow kat bi koor gi ñëwagul woon loolu yëpp daaw ko def koor gi ñëw nga déclaré kii moo ne koor gi de bu ñëwee même da ngaa xëy suba bu ngoon lekkoo naano ngoone di nga lekk di nga naan la nga pertoon lépp la waroon dem sa yaram yëpp suñu boom da koy delloo da nga gën a wér da nga gën a am taxawaay ci ngay gën a oyofee ci ngay gën a amee jàmm ci ngay gën a mën a jaamoo yàlla yi woow mi ngi ci te bokkut ak nag li la war a fay ak njéggal yi suñu boom defal ci biir yàlla boo nekk di jàng alxuraan nag baa ngay jàng xasida baa ngay tuddi yàlla baa ngay di salaatu ala nabi yooyu yëpp suñu boom da la koy bindal ëllëg mu fay la te du bokk yiwu koor gi nga xam ne yaa ngi koy woor kon mbokk yi loolu war nañoo jaral lu nekk te benn weer la yàggut te bu ñëwee ren balaa ñëw te déwén la te yow xamu ba xam déwén googu na la fekkaatam déet kon danga ci war a profité góorgóorlu ci baax a baax fas yéene ko woor waaye ko xam ne nag moom da am gàndum koor dañ ci ñëw suñu waxtaan bii di ñëw kooku moom koor gi teggi na ko ñi nga xam ne nag ñoom ngànt dëgg-dëgg dinañ ci ñëw suñu waxtaan bii di ñëw waaye li nañ bëggoon wax daal mooy ngeen bàyyi xel ne nii la ñuy woore waaw nii la ñuy woore sàmm sa cër soxna yi nañu sàmm seen cër dégg nga bañ sol lu yiwadi waaye nañ sol lu yiw nëbb seen awra yi nëbb seen yaram ndax jigéen léppam awra la góor ñi tam ñu sol lu jot dégg nga dañu bàyyi seen cër yi muy feeñ waaw ba benn jigéen mën koo xool di ci jële benn bàkkaar jigéen tamit noonu kazaliku góor du ko xool bi mën cee jële bàkkaar yooyu yëpp nañ ko sàmmonte ndax suñu borom daf ñu koo digal ci weeru koor bi muy loo xam ne moom la ñu terale weer wi te gankat boo ko teralee kat bu ñibbee mbokk yi dana nettali de la mu gis dana ko nettali la mu dégg dana ko nettali waaw kon ku ci jàng alxuraan dana ko nettali ci waaye def dana ko nettali
gan la goo xam ne ñëw na waaye day ñibbiwaat rek balaa ñëw te déwén kon nañ ci góorgóorlu baax a baax am na ñoo xamante ne nii jóge nañ fi fekk ñu weer ko loolu coobare suñu borom ñun ñi ngi fi yàllaa ñu fi bàyyi coobareem te ñu ngi ñaan yàlla may ñu weeru koor ñu fekk ko jàmm gi ñaan yàlla na mu may ñu ay xéewal yu bari man mën koo tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin daal jàppandeel xéel yi bu baax a baax a baax daañ ko gën a yaatal nag daañ ko gën a yaatal nañ ci ñëw ci yu baree bari daal incha allah suñu waxtaan yi ñëw di leen wax ne ñi ngi ànd ak suñu xaadim ci Xaadim Rasul TV ñu ci ànd ak moom mu di ko doxal ànd koog ñun muy télé boo xam ne télé diine la képp ku wax bu nga xam sa diine incha allah nga di ko bàyyi xel ñu ngi xaar ci yéen nag ngeen abonné ci te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax di siyaara waa adduna bi yëpp rawante na ak Sénégal ñaan suñu sëriñ si yal na leen fi yàlla bàyyi sàmm leen ñaan kilifa diine kilifa aada yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu